dañ laa digal di la tere dëgg faaw la. nga tënk ci loolu waaye bépp mbooloo boo xam da ngay naan ñun dañuy xamale yàlla nga jublu ci ne maanaam da ngay wane jëmm yàlla ji noonu amul fenn ku ko waxit da ngay naan nit ñi rek dëgg la. waaw ndax te yàlla pourtant murit nga. kenn mënul gis jëmmam subhaanahu wa taala xanaa yowmal xiyaam bu ñu taxawee dëgg la dëgg la. waaw waaye képp koo xam ne yaa ngi woote ci diine julli leen woor leen dee leen nat asaka loolu yàlla moo ko digle loolu xam yàlla lañ koy dëgg dëgg la. comprendre man loolu laa ci bëggee ni amaa nag ñaari kuréel yu xuloo loolu problème àdduna dong la mais du problème bu diine man loolu laa ko gisee quoi waaw non mais fi mu dooree ñii de mais fi mu dooree ñii dañoo wax ne ñii xamoo leen yàlla ñoom tamit ñoom it ñu ñëw réagir ne yéen it xamoo leen yàlla. waaw mooy li ma la wax rek vidéo yi loolu problème àdduna la rek àdduna dong la ñuy xëccoo mais loolu ñuy xëccoo loolu dafa amul sax dafa wóor mooy que ne le fait que ñoom comme ñoom xam nga ñoom seen tarbiya yooyu ci la ñu ne dañ lay xamale yàlla exemple dugal la ci benn néeg gis naa ci benn booy boo xamante ne Mouhamed suñu koñ nga def moom ci ñoom la bokkoon mais alhamdulilah ñu sama groupe WhatsApp moom moo ma expliqué ne ma ñoom dañ lay dugal ci néeg ci ñàmba daaro yi la bokkoon dañ lay dugal ci néeg defar la ay dessin def la ay garab gi lii lay signifier montagne bi lii lay symboliser lii lay symboliser ay wax yoo xamante nee na ma man maa ngi fàttaliku yàgg na boobu maa ngi ci daara quoi di bind ci ab àll boo am mbooloo bu ñëw ne ma looy def ni ma ne noo damay bind ba sama rakk laa doon bindal alam nasra lak si dara maanaam da doon bu ko bindal ci àll yi ñu ne ma yow de li ngay def ni baax na waaye ñoo ñëwoon ñu walla suñu sëriñ mu wan leen yàlla mu walla yàlla ma ne ko ah bon ñu ne ma waaw ma ne ko yéen gis ngeen yàlla ñu ne ma waaw ma ne ko yàlla nu mu mel comprendre mais mënumaa définir dara quoi ma ne ko kon kañ yow gisoo yàlla parce que loo dem ba gis kañ non war nga ko misaal waaw loolu mooy thème bi nag tey thème bi moom macha allah am na solo tey moom laal nga ko Assane waaw ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax jazakumullah xeer da ngay niroog benn mbokk nag baat da ngay niroog benn mbokk baat benn mbokk man da ngeen niroog macha allah waaw ni ngeen di waxee waa nga dëgg jërëjëf ñu ngi lay ziar jaajëf waay ñu jël keneen jaajëf Assane kon ñu jël keneen waaw yéen ñeseen yi boo leen ñu xamul ñu yàlla wala yéen taalibe njàmbe daal am na kenn ku ñëw bëgg bàyyi xanaa moom dina war a mën a ñëw teg taabal yu leer bismillah ah kooku daw na de wàcc na de wàcc ba man Habib Ndiaye laa soxla Habib Ndiaye ci jëm ko bu dëkk kay moom te moom moo njëkk a wax ñooñu yàlla yi ne leen yéen xam nga leen yàlla waaw Habib Ndiaye boobu nekkoon na suñu turu WhatsApp. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. imam maa ngi lay nuyu di la ziyaara di la seet. Cheikh bi maa ngi lay delloo ziyaar di la ñaanal jàmm. di kontaan ci dégg la di rafetlu tamit thème bi macha allah. dëgg la jërëjëf. tey moom du may indi ay laaj waaye damay wax li nga xamante ni moom laa xalaat te defe naa ni loolu dinañ ci xaw a bokk gis-gis. borom xam-xam yi dafa am fu mu liiroon ñu ni mahma tasawwarta bi baalik fallahu bi xilaafi baalik. imagination du daj yàlla dañ koy xam ci li nga xamante ni si moom la jàngale boppam ak ni ko sallallahu alayhi wa sallam jàngale. macha allah te loolu mooy képp bu ñu nekk di xalaat ci moom jëmmam ak fa muy new ak na mu mel ak na mu nàngame na mu nàngame dañu yem ci yi nga xamante ni dañoo yéente nekk ay mbindeef ndax li ci mbindeef yi rek loola dafa ub ab xel waxumaat na yàlla toll ak leneen lu dul loola. li nga wax am na solo de. li ci mbindeef yi rek dafa ub ab xel. mbindeef yi rek xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñuy jàngal nit ñu yàlla may na ko mu nettali ñu lenn ci ñi nga xamante ni alladina yaxmiluuna al arsh nga seet koo xamante ni dañ laa ni jàpp noppam yi mooy lubb wi ci suuf jigéen ñi di bënn ak mbaggam wa bu ko picc doon naaw ci picc mu gaaw dana ko naaw lu toll ñii ni juróomi téeméeri at ñii ni juróom-ñett téeméeri at te ku ne xam na ni wàcc moo gën a yomb yéeg
loolu ku koy def ci wàcc lu koy yëg nu mu war a toll loolu xam nga am xel daj ko. ndeysaan dëgg la. naka ki bind loolu nag moo tax Seydina Abu Bakr radiallahu anhu dégg naa mu ne al ajzu an daraki l idraaki idraaku wal baxsu mooy ñenn ñi def yan ñu ci yàlla musal te yàlla génn leen ci te indiwaat leen an daatihi kufrun wa ishraaku man loolu mooy li nga xamante ni moo ci sama taxawaay ak sama taxawaay kilifa. leeral ko pour mbokk yi pour gaa yi dégg ko leeralal loolu. ñu ni Seydina Abu Bakr radiallahu anhu dafa wax ni al ajzu maanaam tële gi nga xamante ni ñun ñii danañ ko tële wala nangu gi nga xamante ni da nga nangu ni yow tële nga xam lan mooy yàlla mu ni nangu googu ngay nangu mooy sa ndoytal ci wan la ni yow aji gëm nga ndax ki nga xamante ni amul lu muy ñàkk xam ki xam lépp ci boppam xam lépp ci kudul moom kooku rek mooy yàlla waaye nit munoo xam sa lépp xam lépp loo xamante ni du yow loolu yàlla rek ko am. dëgg la. li suñu benn kilifa doon wax dafa doon wax ni maanaam nekk yàlla sax jaratu ko ndax yàlla nekk na yàlla ba noppi. dëgg la. kon ku xam yàlla da ngay xam lépp te loola yàlla rek moo ko xam yàlla mooy ki xam boppam xam ki dul moom. dëgg la. loolu nag moom ci lay woo ñëpp te xam naa ni yow ci ngay woote. dëgg la. ma di la sant nag ci sang-froid bi nga xamante ni moom ngay amee foo toll ndax di dégg ay wax yu ñaaw ay yeneen yu dul noonu loola yombul waaye maîtrise bi nga koy maîtriser li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle ci ni yàlla wax ni yàllaa ko ci digle yal na ko yàlla defal mu ni ki nga xamante ni laysa shadidu bi sura walakin shadid alladi yamliku nafsahu inda al-ghadab kon nag gaañ bu ñu meree bu ñu saaga moom nañ jàng rek buñ jàngee ñëw buñ ñëwee daañu wax lu ñu dégg wala lu ñu mënta dégg. vraiment ñàkk xam rek. waaw loolu moo tax oustaz li daal moo nekkoon sama kàddu. macha allah li nga am loolu ngay joxe. xam nga li nga am nii li nga fi joxe nii da nga koo am. dëgg la mais mënoo fi joxe loo amul. ah oustaz man daal maa ngi lay jàpp bu baax xam naa ni bëri na ci ay mbir yoo xamante ni wuute nañ ci waaye. nit boo koy naw da nga koy naw ci yaram naw ko ci tegginam te loolu maa ngi la ciy naw bu baax maa ngi ciy gis sama bopp itam. te leneen lu ma wuuteeg yow gis-gisit boo ciy wax danaa ci seet la ma ci mën a jël la ma ci xamul ma gëstu ji ko bu ma amee lu ma ciy indiwaat incha allah danaa ñëw indi ko. hada wa billahi tawfiq wasalaamu aleykum wa aleykum shukran. mais sa dugg bi am na solo waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. shukran ustaz salaamaaleykum. waaleykum salaam. kon nii la. li olof di wax moo ñuy baax yi bokk la képp koo xamante ni am ngay def lépp yëngal lu ñu waxoon maa ko wax muy que ni képp koo xamante ni ngay jàppee nit yàlla yoo xam ne képp koo xamante ni tamit da ngay jàpp ne lépp yàlla la xamoo yàlla waaw yàlla moom ku ko xam doo ko jaawale kenn doo ko jaxase kenn doo ko tollale kenn doo ko nuróole kenn ndax yàlla moom laysa kamislihi shay yàlla nee na moom nuróowut ak dara laysa kamislihi shay lii pourtant ci alxuraan la nekk de léegi nga ñëw naan da ngay dessiné di wane yàlla ak yu demee noonu te yàlla nee na moom laysa kamislihi shay man nuróowuma ak dara la ngay dessiné sax yàlla nee na moom nuróowut ak loolu la ngay imaginer yàlla nee na nuróowut ak loolu moom nee na laysa kamislihi shay nuróowut ak dara léegi après nag léegi ngeen ñëw bëgg ñu gëmloo fii ay na ñu lépp yàlla la da ngeen di wane yàlla da ngeen di gis yàlla ñu demee noonu te yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni innakum lan taraw rabbakum hattaa tamuutu yéen de doo leen gis seen borom bu ñu da ngeen a faatu ngeen di génn àdduna da ngeen a génn àdduna ñu ngi xaaral ñu ñëw bismillah waaleykum salaam wa rahmatullah. Oustaz na ngay def. ñu ngi sant yàlla ziyaar. dem dégg naa sa waxtaan bi am na solo. dëgg la dëgg la. mais lépp yàlla la. lépp yàlla la am na loo ci jublu dëgg la. am na loo ci jublu du doon dëgg.
ndax bu fekkee da nga ne lépp yàlla la te jublu ca ni lépp loo mën a gis ci kaw suuf rek yàlla la maanaam yàllaa sàkk loolu te loolu nit mën na wax lépp yàlla la te fekk loolu la ci jublu non loolu parce que mënoo gis dara ci kaw suuf te du yàlla waaw dégg nga ma ne waaye léegi nag beneen déggin bi tam mooy waaw da nga may maakale dégg naa bi ngay wax lépp waaw ba pare ñu déggante dama bëgg rek ñuy déggante waxtaan dara mun ay kon naa la dégg ay ca waxal non dama bëggoon wax foofu rek comme quoi que ni des fois loolu mën nañ ko nangu mais ñun waxuñu ci côté koo xamante ne day wax ne lépp lu fi nekk yàlla waxewuñu ko tam ñun fi ñuy waxee mooy koo xam ne dafa fas ni lépp li fi nekk yàlla la mooy mbaam yàlla la xaj yàlla la nangam yàlla la bii yàlla la nit yàlla la man yàlla laa ñu demee ni ñu fas ko mais ki nga xamante da cee jublu ne lépp lu fi nekk yàlla la waxee na ko loolu rek laa bëgg la waaw loolu nag dégg naa ko moo tax ma ne la ñaari façon la moo tax ci laa ñëw ma ne la dafa am ñaari déggin yu ci am parce que nit ki mën na ne lépp yàlla la jublu ci ni maanaam lépp loo jàkkaarloo ci kaw suuf rek yàlla la parce que amul lu taxaw ci kaw suuf te loolu yàlla taxul loolu nekk fi yàlla bindu loolu kon kay lépp yàlla la parce que bu doon yàlla loolu du am foofu déggin boobu dama ñu juum ci nit tamit mën na jublu ci ni comme li nga wax sànq boobu pas-pas moo baaxul mooy que nga ni mbaam mi yàlla la xaj bi yàlla la nangam bi yàlla la maanaam jàpp ñi ni maam jëmm yàlla la boobu pas-pas moo bon léegi nag moo tax foofu war nañ fi def très attention parce que nit ki tamit wolof lay wax mën na ni lépp yàlla la jublu ci ni kat lépp lu nekk ci kaw suuf wala lépp loo mën a gis muy kaw nu bi lépp loo fi mën a gis rek yàlla la ndax bu dutoon yàlla loolu du am yàllaa ko bind foofu lay waxee ñu def ci attention tamit loolu laa ci doon dugal oustaz merci beaucoup ci macha allah am na sa taxawaay am na solo jërëjëf merci waaw comme mbokk bi li mu doon wax noonu loolu am na solo mais defe naa ñun ku déggu ñuy wax di nga xam ne ñun fee la ñuy wax mooy koo xamante ne lépp ci départ mooy que ne ku jàpp ne nit yàlla la wala ku jàpp ne lépp nit ku nekk yàlla mooy lan mooy wax def na ko wane ne existence bi lépp leen la parce que amul wax nañ ko fi koo xamante da nga jàpp ne yow da ngay jamono soog a am tawhid mooy boole lépp nga def ko yàlla doo fi xàjjal ñun ci pas-pas boobu la ñuy wax pas-pas boobu képp ku ko gëm loolu da lay génne ci lislaam ndax loolu moom moo génne ahlul kitaab yi ci lislaam ahlul kitaab yi moo xam ne nasaraan yi dafa jëw yàlla loolu la leen génne ci lislaam yàlla dafa wax ne laqad kafara alladina qaalu inna allaha saalisu salaasa beneen bi laqad kafara alladina qaalu inna allaha huwa almasihu ibnu maryam gis nga yàlla ñun da leen génne ci lislaam ak tam ñi nga xamante dañuy wax ne Uzayru ibnullah yahudi nga xamante dañuy wax ne Uzayru doomu yàlla la loolu tam day génne nit ci lislaam kon pas-pas boobu la ñuy waxtaane ñooñu la ñuy wax ne ñooñu xamuñu yàlla ñu gëm pas-pas boobu bismillah xam naa ñu jël beneen bi bismillah waaleykum salaam wa rahmatullah ñu ngi lay ziar ba ñu ngi lay delloo ziar alhamdulilah danañ ci jàmm ñu ngi si jàmm bu baax alhamdulilah bëggoon nañ xam thème bi lan la thème bi de dañ doon waxtaan ci ñaari kuréel yi nga xamante ne dañu doon xam yàlla ba pare ku nekk di jiñ sa morom ne yow xam nga yàlla njàmbe naa bi ak ñu seen temps yi loolu moo nekk débat bi ci réseaux sociaux yi nga xamante ne ku nekk di jiñ sa morom ne xam nga yàlla te ñi ñoom ñooy aarifuuna billaahi ak demee léegi mën nga ñëw mën ne la ñun ñaar ñëpp kenn xamu ci yàlla ñaar ji kuréel yooyu mooy ñi nga xamante ni ñoo ci gëm wahdatul wujuud wane ne lépp yàlla la ak ñi nga xamante ni tam ni dañoo gëm ittihaad wala xulul ittihaad moom mooy jàpp ne yàlla day jaxasoo nit xulul mooy jàpp ne yàlla day wàcc ci nit
kon boog benn bi moom mooy nit ki day dem ba toll fenn foo xamante day nekk yàlla jaxasoo yàlla am ñoo xamante dañuy gëm ne yàlla moom day jékki-jékki seey ci nit waaw am ñoo xamante ne nag mooy dañoo dem ba def lépp leen existence bi nga xamante ne amul far kenn du leen teexante lépp dama naan leen la waaw pas-pas boobu ñooñu ko gëm laa wax ñun ñu xamul yàlla ndax bu ñu xamul yàlla yàlla la wax na leen dafa qul huwa allahu ahad waxal ne yàlla moom kenn la waxu ko naan lépp yàlla loolu lañ doon waxtaan waaw man de wax dëgg yàlla ñaari kuréel yooyu moom damay wax ne maanaam lépp rek li ko waral mooy dafa am lu mag ñi fonkoon téye ko te ñun ñu ñëw sàggane ko dafa am mag ñi loo xam ne dañ koo fonkoon téye ko te ñun bi ñu ñëwee dañ koo sàgganee te loolu mbir la moo xam ne ku koy sàgganee ku ne àdduna dana la mbambu parce que da nga nekkatul ci yoon xam nga bu ñuy wax ñi nga xam ne dañuy woote xam yàlla buñ koy wax mooy maxrifatu billaahi maxrifatu billaahi buñ koy wax soo ko toppee moom mooy dem ba ci xaqiqatu muhammadiya buñ ne xaqiqatu muhammadiya nag da ngay ñëw dellusiwaat ne chariatu muhammadiya mais nag jar na xam nga baat yi boo koy wax dañ ko chariatu muhammadiya ne xaqiqatu muhammadiya sëriñ bi waaw sëriñ bi mu ne baat yooyu boo koy wax da nga ko war di leeral exemple tey comme li nga njëkk a wax ne mag ñi la ñu nekkoon la ñu bàyyi loolu da nga ko codé leeraloo lan la mag ñi nekkoon beneen bi mooy li nga wax ci xaqiqatu muhammadiya leeraloo ko chariatu muhammadiya leeraloo damay wax ne tey benn maanaam bu ñu naan xam yàlla dëgg mooy ngay dund ci xaqiqatu muhammadiya misaal chariatu muhammadiya mën nga koo jëlee chariatu muhammadiya mën nga koo jëlee sa kër baay li ëpp ci nit ñi ci seen kër baay lañ ko jëlee waaye boo jógee ba génn sa kër baay romb sa baay gi la jur yar la dugal la ci daara nga jàng fa alxuraan jógee fa jàng xam-xam jógee fa dem ci sëriñ boo xamante ni jànge woo ci moom dara jébbalu ci moom na ko ci yow laa jébbaloo am na loo fay wuti loolu ñuy wuti ca sëriñ ba tey bu ma la ko doon leeralal mu ngi mel ni tey man mii tey ma juddu sama papa yar ma dugal ma daara ma jàng ci daara ji ba jógee fa jóg dem ne dama bëgg a jàngi menuisier bois est-ce que ci biir daara ji laa jàngi menuisier bois déggoo ma de